لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا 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 إله Cheikh Moustapha Fall Fallilu mii toog ca yor kàddu kilifaam mooy nuyoo di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu nee na ñu ngi nuyu sunu kilifa yi toog di sunuy waajur waaye nag di jëwriñi Cheikh Ibra Fall ja ñoo fi di ay jëmmam waaye ñoo fi di léppam waaye kilifa jotaay bii nag mooy ki ñu tudde Cheikh Ibrahima Fall ñu di ko wooye Serigne Cheikh Dieye kon Serigne Assane Fall Fallilu yaag sa rakk yu baax yi toog loolu wolof di wax naan we waa ngi nii borom we waa ku borom we waa ngi nii moo gën a wóor nee na kii muy waxal mi ngi nii toog kon wax jim doon bëgg a wax lu mu naroon a neex ci ñun far na fi dàq nag nee kon sunu kilifa yu baax yii nee murid bii toog nga xam ne lépp yoon wi la Serigne Cheikh Dieye muy turandoo Cheikh Mouhamadou Fadel wii toog di Serigne Fallilu Fall jëwriñu sëñ Modou Aminta ji nee moo ñëw nag di jébbale si liggéeyub Serigne Modou Aminata Fall bi muy loo xam ni yoon wi miin na ko lool ndax Cheikh Moustapha mi mu jox kàddoom nee na ci at ma ni wax ama jël sasin ba tey ca ama jël sasin ba tey muy 1973 nee dafa yaakaar ne day maintenant rek la fi fekkiwul moom Cheikh Moustapha ak kii muy waxal nag nee liggéey bu fi mas a jébbalee ci kër Cheikh Ibra Fall muy liggéey bu mel nii di liggéeyu tabaski yi sunu borom baaxee na leen day ba nu fekk ko ñoom ñaar ñii ba ci liggéeyu tey jii waaye jiim nga nag ñoom ñaar fekkuwuñ ko de ndax weeru tabaski daa jàll fukki fan ak ñeent ci weeru muharram muy weer wi njëkk ci 1973 lanu dellu siwaat ñoom ñaar ci kër gii kon fekk na booba ñu jébbali tabaski ba noppi lépp da koo bind waaye caat ma ni wax ama dal sasin ba tey muy 1974 sunu maam ju baax ja Serigne Abdoulahi Fall Ndar min tudde Sëñ Abdoulahi Fall Ndar jur ñu waar wii
sunu borom soppi liggéeyam ba nag sunu maam Assane Fall nekk fi sunu borom baaxee leen nag yooyu yëpp ñu fekk ko ñoom bam soppi liggéeyam ba sunu maam ji Serigne Abdou Sakkour Fall sakk yaay Demba Sarr ñu fekk yam daan def ci baaxu sunu borom gën a lépp sunu borom soppi liggéeyam ba ñu àndal nag jàmbaari borom ñaari Baay Fall ci sëñ Fallu wutu tey jii muy Cheikh Mamadou Falilou Fall ñi ngi ñaan yàlla sunu borom day ñun sunu borom dolli seen ngërëm yi ñoom ne loolu lépp nag sëñ Fallu ànd ko ñoom rek ba sunu borom soppi ab liggéeyam moom it rakkam ju baax ja Serigne Cheikh Jëmb Fall nee nañ gis ngeen dey na ko Serigne Fallu defee woon ca moom rek mu ànd ak moom ba mu xëy jébbale junni xar sunu borom soppi ab liggéeyam moom it na nga ni si daawu Cheikh Modou Moustapha Fall muy Serigne Hamdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda yal na sunu borom dolli seen ngërëm ya nee na ñu defe war ko nii lépp rafet rek la woon ci moom démb moom sëñ Falilou Fall mii toog moo ku mu bokkal pas-pas nee du soppeeku mukk loolaay sax ba faaw kon nag liggéey bi ñëwati na sëñ Dame Soda yaakaar naa ni ñii ñu koy teg ci seeni loxo nga xam ne ñoom ñoog yoon wi ñoo ànd ñëw kenn ma guleen ci yoon wi borom yoon wi leen fi indaale sëñ Cheikh Dieye kon daal lépp rafet na Fall sëñ Fallu nag ñëwati na ànd ak rakkam yu baax yi toog ak doomam yu baax yi ñëw ci waajuram yii indi jëfam ju mel nii jëfam joo xam ne miin ngeen ko Serigne Dame Soda yaa fi nekkal say mag ak sa rakk yi bu naan kër sëñ Modou Fall Mbenda naan kër sëñ Modou Moustapha di wax kër Serigne Assane Fall loolu waxinu aada la rek waaye kër yi genn lañu képp ku fi teew rek yóbbaale nga ñi ci des ñëpp rawatina nag sama jobax ji toog di sëñ Falilou Fall di taaw kër yi sëñ Alaaji Fall yow it da ngaa teewal sa rakk yi waaye teewal sa mag ji ànd ak moom rek sëñ Fallu la nga waxoon kenn njëkk la ko wax teewal say waajur yoon wee baaxoo daal koo xam ne am nga doom ji toll ni yow ba noppi man la nga man te nangul la ko noppalu nga boo bëggee noppalu ndax ci waxi sëriñ bi naflaayub adduna mooy yërmande adduna mooy doom ju baax wéttalu adduna mooy soxna su baax te yéen doom yu baax ngeen sëñ Alaaji kon noppal ngeen seen waajur yi waaye it noppalu ngeen nag as gor day bu nungoo la sul borom dogal day noppale te yéen di sul borom dogal day sëñ Cheikh Dieye nungu ngeen ko jëwriñu Cheikh Ibra Fall ja sëriñ Amdi Xadi Fall fa mu nekk am xelam dal na lool nee na teex xalaatul jëm fenn lu dul liggéeyu maamam bii mu nekkal ci waajuram wa lépp lu koy tax a jëm kanam saa su nekk moom bëgg gi rek moom la féete woo xam na ni day lu mu bëgg ka ko bàyyi fee mu nekk
sunu borom dina ko defal nam ko bëgg woon Serigne Amdi Khady Fall te mooy sottal lépp nag te yéen rek a tax yéen rakkam yu baax yi di sunuy waajur jàppoo di benn rek di lenn ngeen bokk ak jubluwaay sa ba noppi sunu borom baaxe leen ngeen doggoog murid yi ànd ak yéen loolu Fall neex na lool yàlla na yàgg lool sëñ Lamp Maam Sey ci yéen te ànd ak jàmm nag liggéey bii nag juróomi téeméeri xar la di génn wàllu junni ak fukki million yi ci ànd Cheikh Fallou Fall yàlla na fa yàgg te wér doxal nee na tudd gi nag day lu muntu ñàkk nda mi ngi doon xeexaan léegi Souleymane ak Assane Sylla naa li bu dee jël seen wax ji fekk na fan ku war a jëlee te nu ëppali nu fa njariñ ñooñu jël nañ ko ba yàgg kon jëlaat gi moom damaa yaakaar day aaday àdduna te sëñ diw joxe na nangam ci ab lim bu dee million ya bu dee xar ya ak nag ya ak daaba ji mën a doon loolu yi wax ko ci ñun jaam ñi rek la yem waaye fa borom jaam ñi maam Lamp ku nekk yaa moom lañ fa jëf kon xanaa li sëñ bi am mooy jottali gi mu jottali jëfi jaam yi ànd ak moom bu doon ci nit yi àdduna yee da nga gis kay fay par weer mooy ëppale fop ñiy jëf ñu di leen fay daam soo xam nga ci dara te ñii nag ñooy roy ñooña kon nag bu sëñ bi nee jëf ji doonuma ci dara ku nekk yaay xam saw déggin li ci sëñ Fallou jubloo wax mooy day wane ne ku nekk yaa moom sa jëf te gii ñu ko teg ci ay loxoom loolu lislaam moo ko baaxoo da ko fee fekk mbooloo bu nu àndee faaw ñu am jiit wala dëgg du mën a nekk ci ñoom moo waral faaw ñu di ko teg ci say loxo nga dinu ko jàllaleel waaye nag amoo ci dara lu dul yoolub ku joxe ku jottali li fekk nag yaa ngi jottali sëñ Fallou li nga bëgg ci jottali bi sunu borom moo la koy defale ni mu defale ñi joxe seenu cër nee na waxula sëñ Fallou képp ku ne ci kanam ñu ne jox ngay joxe rek lay waxal te la muy lay wax nag loo ko gën a xam fopp la nee da koo wax rek nee na ku nekk ku gën a xam loolu jëf ji buñ ko dee lim ci turu sëñ diw loolu fi ñun jaam ñi la yem waaye borom jaam ñi moom ku nekk loo jëf ñeel na la loolaa fa am kon nag waajur yi Serigne Cheikh Fall mu soxna jee yéen liggéey bii sëñ Fallou indi tegal ko ci seeni loxo ngay jëwriñ ji rafet na njortu ci ni mi ngi ko teg ci loxol jëwriñu Cheikh Ibrahima Fall ji Serigne Amdi Khady Fall Cheikh Modou Moustapha Fall mi ne wooye Serigne Amdi Khady Fall ñi ngi ñaan yàlla sunu borom ci jëfi sëñ Touba ji jëfi Cheikh Fall ji mu yàgg fi loolu te gën a wér sunu borom bàyyi ko fi ba mu yeggale yéeneem ci toolum Cheikh Ibrahima Fall bi mu ànd koog ñu baax ñëpp te àggale yéene ñu baax ñi ci sëñ Modou Moustapha Fall nee na ñu ngi jégalu kàddu yi rek sëñ Cheikh ci waxin wi nee li baat bi di gantu nee na kiy jottali tax na nee li ñuy wax leer na nañ ndax joxin wi kon nag li sëñ bi di wax lu nee na ko wuutu moom jëwriñu ju baax ja
da daan wax ni ñey dem ca banque ba bu nu sañoon dun am sax takk ndeer bu leen wéttili ndax ku bañ ndax ku ñuy bañ rek ku xam lan am ca banque ba ni denc ca sëñ bi nag mooy sunu banque kon kii di wax lu jubluwu ci weer jëf ji ndax jëf ji moom weeru na fa mu jëm ba noppi leer na fa ndax ñi itam nee na nag waaye leeru lu ci dara itam fi jamono tollu moo baaxoo di laabire mbooloo ma nga àndal di soññ sa bopp ba noppi te di leen soññ nag ñi topp sa ginnaaw nee na xam ngeen ñii mu àndal di rakkam yii koo kee ca kër ga ni mu doyloo ñii mu àndal kenn da koo mun daraw waaye noonu la sëñ Fallou doyloo rakkam yi topp ci moom rakkam yi ànd ak moom ànd ak seen doom yi ànd ak ñun ñi nga xam ni moom la ñuy xool buñ sañoon fu mu taxaw bu ñu taxaw fa pas-pasam ak yitteem ju kawe ji doy na noonu sëkk waaye lii lépp nag ak laayi biir la kon ñoo ngi ñaan ci liggéey bii nga fi indi sëñ Fallou te àndoon koog yow ñu ngi ciy ñaan yàlla sunu borom réew mi ak bitim réew mu dolli ñu ndimbal ci sa jëmm ji nee li jiitu ci ñaan googu nag mooy nga yàgg àdduna ci wér lool nee na ci yàgg lool ci àdduna ba li nekk ci biir xol bii nit ku baax day yéenam du àgg lu jëfam rëy rëy nee lu ko ëpp mu ngi ci xolam waaye nag mu nekk fi ba jëf ci biirub xolam lu sedd ab xolam ñi ngi ñaan yàlla sunu borom loolu ci daraje liggéey bii ak daraje ki koy liggéeyloo ak daraje ki koy liggéeyloo wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu nee na liggéey bi day Cheikh Moustapha Fall Falilou nee na bu fekkee génn bëgg la ci am nee na addiya moom dees na ko nungu ci kaw boo ko joxee ku la ko nungul waaye li muy fas ci liggéey bi mu fi indi Cheikh Moustapha Fall mii di sëriñ Amdi Khady Fall sunu borom yàggalal ñu ko fi te wéralal ñu ko ba li mu bëgg sëñ Amdi Khady murid yëpp nan ko bokk man ba defal ko ni mu ko bëgg woon nee na pay ga nag su fekkee am na tuyaaba nee na tuyaabay pay ga mooy mu dimbali nu ba jëf ji ñi koy jëf nan ko gën a mën sëñ Lam te yàgg koo def lool nee loolu rek la ci sàkku moom sëñ Fallou nee jërëjëf jëwriñu sëriñ Mamadou Aminata Fall sëriñ Amdi Khady Fall jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall moo yëkkati ak cant ak ngërëm ak ñaan bu jëm ci yow muy cant ngërëm ak ñaan boo xam ni bu doon lu ñuy peese bés ci du ko mën a attan cant googu nag ak ngërëm li ak ñaan gi mu teg ko ci loxol rakkam yu baax yi toog sëñ Cheikh Dieng di seen kilifa ak sëñ Lamp Fall mii di sëriñ maam Cheikh ak sëñ maam Cheikh Khady Faye mu baax mii ànd ak seen doom di baax jii nag di sëriñ Falilou Fall ñu dëgg wax sëriñ Alaaji ñu jël cant googu gi ak ñaan gi ngërëm li teg ko ci loxo si jëwriñ di baax jii wàcce kàddoom léegi di sëriñ Moustapha Fall Mbar ci mat jëwriñ nag sëriñ bi day ak mboolem teelu bi koy seere garaat bi nga xamante ni jox nañ ko sa wujuru tedd wa muy sëriñ Mamadou Falilou Fall nangu ndigal Fall te yéen it ba loolu amee ndox mu ngeen am yéen a ngi koy suuxat ci garabug nangu ndigal waaye am na nag yow itam loo am mooy lan taaw bu matub taaw ci kër baayam
te nangoo tawu kër baayam te mooy nungu ndigal yowee taabu nangoo tawu kër baayam te kër gu dugg yowee taabu ñooña kon nag cant gi ak ngërëm gi ñu diggu sëñ Maam Cheikh mu jottule ko yàlla taaw gi yàgg sëriñ bi nee na assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ne ñu ngi nuyu bokk yëpp di nuyu bokki taalibe yëpp di nuyu njabootu sëriñ Mamadou Aminata Fall yëpp di ko jaarale ci loxo sëriñ Fallu Fall ñu tàmbalee nag ci suñu kàddu di ñaanal sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg ci lool te ànd ak wér di ñaanal Cheikh Ibrahima Fall sëriñ Amdi Khady Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér ndax mat naa ñaanal lool yàlla dafa dogal ci ak doxam laata mu agsi ci toogaay bii ñépp naw ko ci postéefam ci njàmbaaram mu wone li mu war a wone ba ñépp nangol ko mu toog doon maam Cheikh Ibrahima Fall bettul kenn xol yépp sedd na xol yépp nangu ko ñépp topp ci ginnaawam ànd ak moom di ko liggéeyal te nangul ko lool mu mel ni dafa ñëw rek dal di wax murid yi ni leen maam Cheikh Ibrahima Fall am na loo xam ni mi ngi ko dëxañ ci sunu biir bu nu ko jeexee nag te yàlla rek tax dina nu ko gis murid yëpp di ciy firnde muy weeru koor gi murid yëpp ànd ak moom ci loolu la mu doon wax ñu teg ci seen bët ñëpp kër yëpp kër doomi maam Cheikh Ibrahima Fall yi Cheikh yëpp jëwriñ yëpp kenn ku ci nekk jëfe loo xam ni mosul koo jëfe kon nag moom sëriñ Amdi Khady moom la ñuy tàmbalee suñuy kàddu nu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool ci wér ndax sagub yoon wi la sagub yoon wi la de sagal na ñëpp siggil na kër maamam taxaw na ni mu war a taxawee tey jii jëf jii fi ñëw tey jóge ci kër sëriñ Mamadou Aminata Fall jaar ci sëriñ Fallu Fall mu baax nii nee ba xam ji rek moom lay dëggal nee jëf yi fi ñëw yëpp jëfi tànneef la jëf yi muxtaare la waaye seen jëf jii jënd jëf féete gu ko ko nee na loolu nag mooy li mu wax rek da ngeen a yéene seen yoonu maam wi yokku jëm ci kanam da ngeen a yéeneem nag seen kër maam gii di kër Sëriñ Asan jëm ci kanam da ngeen a yéene si ëmbkat yi mu yëkkati yoon wi yóbbu ko fu kawe loolu seen jëf ak seen pësteef ak seen dogu ak seen melokaan wa rafet ci taalibe wane na ko loolu nag ku yàlla dimbali te sa xol bii set wicc ci ki ñaan da nga ko nangu nag loolu ñëpp nangu nañ leen ko gis nañu ni nag seenu taxawaay benn taxawaay rek la sëriñ Fallu yi lu xol yëpp seet nañ ci sa taxawaay bi jëf ji kale na jëmi murid saadix la ki ngeen koy jëfal muy maam Cheikh Ibrahima Fall sëriñ Amdi Khady Fall nangul na leen jëf ji nangu gu wér nag kon maam Cheikh Ibra nangul na leen ko sëriñ bi nag mi ngi leen di ñaanal di ñaan seeni xéewal
na yokk ba faaw seeni xéewal bu yokkoo na barkeel sunu borom sàmm leen sàmm seen njaboot dëgëral leen nag ci seen pas-pas fi ngeen bëgg a àgg ci yoonu maam Cheikh Fall yi ngeen àgg fa noonu nag ay ndaw lañu waaye jëf jii sëriñ bi ñoo ko dégg ay ndaw lañu de ndawi Cheikh Ibrahima Fall yu yàgg ak moom yoo xam ni wax nañu lu bari xamal nañu lu bari jàngal nañu lu bari wax nañu fi ñu war a jaar ba nu peeg ko ba mokkal ko mu mokk rumbu na leen leer ni xam nañ li xew xam nañu doxin yi xam nañu positif yi xam nañu taalibe te loolu moo leen ñor noonu tamit loolu rek a ñor rafet na lu njort ànd bi dina rafet te dana yàgg jërëjëf jëf dara rahmatulah wa jërëjëf suñu tool jërëjëf waaw suñu tàllal laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah